kon nag yëg màggaayu yàlla ci sa xol lu réew réew la te saxoo ci karo baatub allahu akbar dana koy maye. bari la sant yàlla nag niki alhamdulillahi rabbil alamin ak bari ko tudd ci turam yi nga xam ne dañuy wane ak mbaaxam gu muy jëmale ci mbindeef yi ak yërmandeem niki baatub arrahman arrahim ak alxafuur alwadud ak alkarim alxafaar bari la ak almannaan bari la sikkar yu demee noonu dana yóbbu ci yetti maqaama yoo xam ne ñu ngi bokk ci maqaamay gaa yu baax yi ñu tuddee maqaamaatu ahlil yaqin mooy dana yóbbu ci maqaamu shukri ak maqaamu raja mooy li wax wa quwwatu raja ak maqaamul mahabba te maqaamu shukri maqaamam sant lu rëy la ndax nee nañu sant mooy yoon wi gën a gaaw a àggale ci yàlla. maqaamu raja ba tey rafetuk yaakaar yàlla day lu rëy rëy ndax suñ boroom dane sama jaam lu mu jort ci man rek ci laa koy fekk. maqaamul mahabba nag moom daa féete kaw ci mboolem maqaama yi moom moo ci féete kaw mooy yemukaay ba. bu dee bari la sikkar nag baat yi nga xam day wane bari gu yàlla bari yërmandeem ak mbaaxam gu muy wàcce ci mbindeef yi loolu day yokku sopp gum sopp boroomam ndax ku lay defal lu baax te du xama bàyyi moom faaw rek nga sopp ko. kon loolu day tax mu mujj nekk di ku sopp yàlla ak lépp lu yàlla sopp yàlla itam sopp ko mu daal doon jaam bu sopp boroomam di jaam bu boroomam sopp. amma lazi ndaal la nga xam ne yuraa def na ko gis timaaral xawqalati muy meññeti la xawla wala quwata hindal jamihi fa mboole seen wa timaaral xasbalati ak meññeti xasbunallah tawakkulun moo di wakirlu alayhi ci yàlla maxat tafwidi ànd ak joyal mbir maanaam ànd ak féetale mbir ilayhi jëm ci yàlla wa siqatu ak dëgërloo ko xuf jàppal xarid yi sama way. bari la sikar nag la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim ak bari la sikar xasbunallahu wa ni'mal wakil yooyu moom day tax rek nga amug wakir lu bu wër ci sa boroom féetale ko sa mbir yépp doyloo ko wéeru ci moom doo geesooti ku may moom. loolu nag day lu rëy rëy ndax dëgg-dëggi jaam noonu lay mel. amma salaatuna ndaal sunug julli ala nabi ci yonante bi alayhi yal na loolee nekk ci moom azka salawaatil hayyi gën jaa selli terali yàlla ki aji dund fa samratuha meññatam shiddatu shawqi mooy taruk sopp la ñeel ko maxat tibaaxi sunnatihi ànd ak topp sunnaam sa wal intifaaxu akuk jariñoo. bari la julli ci yonante bi moom dana ko gën a yaatal sax ca kanam lu mata fonk la. lam lay jural nag mooy nga gën koo sopp gën a topp sunnaam te boo ko soppee ba noppi topp sunnaam moom faaw rek nga jariñu fii ak fële. waxay su mastaxfarta foofi jégguloo rabbaka sa boroom al ahada kay kenn tajj ni kon nga wat istiqaamatan ak jub xala taqwa ci ragal yàlla abadan faaw maxa muhaafadatika ànd ak sàmmonte ak dëxëra ci jépp jamono xala shuruti tawbatin ci sarti tuub kama qadu nuqi la niki toxalee foon ko. bari la jéggulu sa boroom nag moo xam na ngay wax astaghfirullah moo xam na ngay wax rabbi xfirli ak noo ko mën di waxee
lu mata bari la momit ndax day tax nga sax ci jub sax ci ragal yalla may la itam nga samonté sarti tuub moy nga xamone ci reccu dali bayyi la nga nekkon ci lu neexul yalla te dogu ci bañ ca deloti mukk yoy moy sarti tuub bu fekke da nga am nak ak jo amel nit nga dal di koy fexé ba li jënti ko ba mu leer saxo nak jéggulu yalla day tax yalla defal la tawfiqi jub rek nek ci yoon wa samonté sarti tuub yi daldi am jéggal ak yermandé fi ci aduna ak fele ci alakhirah jamono yi ngay doora tambalé baril nak ak jéggulu astaghfirullah mbalu ko muru nga ci bolé di jémalé samonté sarti tuub yoyu ñu wax ba mujj yalla xéewalé la nak sax ci jub gi ak ragal yalla gi ak samonté sarti yoyu nga xamné moy sarti tuub tay tax ñu jéggal la ba nga melne musla jaar ci lu naqari yalla lakin hadha wayli kulluhu lepam majmuhun luñu bolé la fi zikri fardin ci tuddu baatu farata qalahu waxnako al matbu kañu top huwa mom modi la ilaha amul ben boru illa allah nara yalla muhammadul muhammad arsalahu yoni nako mawlahu boromam ba salla yalna doli tedd nga allah yalla alayhi ci mom tumma sallama top mu doli ko wolu wa alihi ak ñam wa sahbi ak ay sahabam wa karramate mu teral ko li annahu ngir naka mom al ghayatu moy dayo ba wa nihayatu tay yamukaay ba ilayhi jëm ci mom rek yantahi layam zawul hidayati worom gindiko ga wala worom njub ga mbolem nak xéeti sikar yi ñu tekkale dalé ca alhamdulillah ak allahu akbar ak la hawla wala quwwata ak hasbunallah ak julli ci yonent bek yoy yep rek mom baatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ëmbuna leen nga xamne benn baat bo bok re wax rek day melne yaangi wax mbolem xéeti zikar yep teewul dañu bëgg yi jamono ngay def lé yi jamono ngay ndax ci misal bu ñu né ndawal moy sangup ñam yi te xeyna li ëpp ci njariñ ñam yépp nek na ci momit ndawal gi suko mëna saxaw rek saa yu nek kon nak bu ñu né baatu la ilaha illallah muhammad rasulullah ëmbuna lepp itam te tay ñu bëgg ngay samonté xéeti zikari ci des bañ leena gannaawal li ci nek rek nga diko jox walam bañ ko faté wa in qara'ta ndem jang nga waqta subahin ci waxtu suba basmalatan bismillahir rahmanir rahim hashran fukki yoon wasaltaha yoy jokk nga leen bi lafzi hawqalatin ci baatub la hawla wala quwwata kharajata kon nga genn min kulli dhunubi ci mbolim bakkar ya fatayu ascam ka yawmi mawlidika melna bisub sak juddu fi ma ci la nga xamne sabata saxna waye dafa amata dana jiñ hanka wolis la hanka ci yow idan bobé rabbun bur halabut kawena itnayni ñaar ma sabahina andu juroom ñaar fukk baban ci ay bunt min bala in ci bala yakunu dana nek adna ha di gëna suufé ci ñoom jidaamun ngana xawlima bopp xameef nako wa barasun ak siti halat tifaqil ulama ci deppok way xam ña wa baxda sa ci gannaaw li yuwakkilu dana wakil moy dana boole al maliku bur bi te moy yalla deka ci yow min hinama asbahta tambale ci waxtu nga xeye sabahina juroom ñaar fukk malakan ci malaka yastaghfiruna ñuy sakul njéggal laka ñal lillayli ba ci guddi kazaniki ni haddathahu la ko netlé xeyul wara ngam ci minde fi wa ukhisa te jappef ko ci mom day waxale ci buntu bi bismillahir rahmanir rahim mu bare ay njariñ mu waxal la nak yenn njariñ ya lim ci ñëk wax moy
waxtu suba moy gannaaw bo salmale julik suba bo waxe bismillahir rahmanir rahim fukki yoon te yoon bu ci ne nga jokk ca la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim ni nga waxe nak moy ni da ngay wax bismillahir rahmanir rahim wala hawla nga xamne la hawla ji da ngay defale fofu waaw ne wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim muy benn yoon nga def ko ba mu fukk nag loolu boo ko defee ci waxtu suba tey mel ne set nga ci mboolem sa bàkkaar yépp ba mel ne bis bala sa yaay juree te xam nga ne bis bala sa yaay juree moom booba amoo dara ci bàkkaar te it suñ boroom dana la fegal juróom ñaar fukk ak ñaar ci ay bunti balaa yoo xam ne ci yow la jëm si woon te it balaa yu narana diis lool lay doon ndax ya ca narana gën a woyof mooy ngaana mbaa siti yooyu yépp nag yàlla fegal la ko ba du agsi ci yow tey dalay booleeg waxtu wa nga defee loolu ci suba dalay booleeg moom yàlla juróom ñaar fukki malaaka yoo xam ne dañuy sax ci di la sàkkul njëggal waxtu wa nga ko defee ci waxtu suba ba guddi ñu sax ci rek di la sàkkul njëggal ñoom juróom ñaar fukki malaaka yooyu lii nag nee na daa ñëw ci hadiisu yonent bi mu nettali ko fii rek ndax nga xam ne njëriñ lu rëy la nga fonk ko waxiye moom bismillahir rahmanir rahim aydan ba tey sitru sutura la bay na ci sunu diggante wal jinni ak jinne yi kama rawaa naka ma ko nettalee fu xoolul fànni kuy fànn ga maanaam boroom xam-xam yi mag yi wax ci googu fànn ba tey nee na bismillahir rahmanir rahim sutura la kaaraange la suy dox sunu digganteeg jinne yi ba jinne duñ mën a lor taxul nag mu wax foofu ak lim boo xam ne moom nga cay jëfandikoo ci googu wàll wa kullu man képp koo xam ne xara a jàng na 50 juróom fukk min haaj ay bismillahir rahmanir rahim fi wajhi zalimin ci kanamu aji tooñ wa yaxaafu te muy ragal dararan lor fa innahu naka moom ya aman dana wóolu dalika darara joojee lor li annahu ngir naka aji tooñ joojee yudilluhu dana ko toroxal rabbul bashari borom bindee fi neena ku am doole ku ragalul yàlla boo jàkkaarloo moom te ragal mu lor la fexeel ba wax rek bismillahir rahmanir rahim juróom fukki yoon soo ko defee rek xamal ne mucc nga ci moom yàllaa koy nooyal daal di koy toroxal ba du mën a jëmale ci yow wenn ay moom sëñ bi ci bopp sax leeral na ne ba mu jàkkaarloog tubaab ba foofee ca jeewal waxan na bismillahir rahmanir rahim jooju ni mu ko waxee juróom fukki yoon daal di waxit na ko yàlla nooyale ak na mu daal di wañar bi ko dem bokku lu mën képp koo xam ne xara aha jàng na ko moom bismillahir rahmanir rahim xindar ruqaadi fa nama tëdd nelaw ihda benn wa ashirina ak ñaar fukk faqat dong beles tiyaarin ci ludul genn dolli wala ci ludul genn dolli ko fa innahu naka moom ya man dana wóolu ya manu mawtal fajati deewuk mbetteel wa kulla saariqin ak jépp aji sàcc bitilka laylati ci googee guddi wa kulla shaytaanin ak sépp saytaane aha dana yal nanu doole musal al ahadu yàlla mi kenn min sharrihi ci ayam wa sharri xayrihi ak ayu kudul moom abadan faaw ba tey ne boo dee tëdd wax bismillahir rahmanir rahim ñaar fukki yoon ak benn bu bañ a ëpp bañ a yees lu may na ngay nattable mat naa matut soo koy nattable saye boo mottali ko ba mu wóor ne mat na waaye bu la wóoree ne mat na moom bul ko yokk loolu ku ko def guddi googee du ca dee mukk deewu mbetteel kenn kuy sàcc du ko ca mën a sàcc seytaane itam du ko ca mënal dara mel ne kon daal loolu boo ko defee ci guddi googee moom mucc nga ci ayu seytaane mucc nga ci ayu ku jóg di sàcc mucc nga itam ci ayu deeguy bettee tub jum tub seytaane nag mu ñaan yàlla musal lu ci ayu seytaane musal lu ci ayu lépp lu amu ay faaw wa in qara'taha ndem jàng nga bismillahir rahmanir rahim wa anta kon yow taxtawi da nga làq bi kulli xarfin ci yépp araf
mustaqillin wi aji temmu maanaam wi aji beru moom rek taxta wi yow dana ko ëmb moom bismillahir rahmanir rahim daala uloofi xasanaatin ñeenti junni yiw watu xattu te def na sippi xan ka walis la xataaya ay ñaawteef misluhunna yu tol ne ñoom laa xalata amul benn njuumte ci jooju wax wa misluhunna te seenum kem darajaatin ci ay daraja turfaamu def na leen yëkkati laka ñeel la ida axlasta ndem sellal nga xiina tashrahu ci waxtu wa ngay tàmbalee jàng bismillahir rahmanir rahim ñu seetluwaat ne feeñ wax ne wa in qara'taha wa anta téer yépp dañoo def wa anta waaye daa mel ne buñ defoon rek fa anta fa nekk foofu daal di tontu rek inji mooy gën a noppale waaye nag noonu lañ ko gisee ci mboolem yax yi mas a gis ci téere bile bokk na ci njariñi bismillahir rahmanir rahim saa yoo ko waxee rek araf wu ci ne daañu la ci bindal ñeenti junni yiw teggal la ca mooy jéggal la ca ñeenti junni ñaawteef yëkkatil la ca ñeenti junni daraja ci kaw nag ba ngay wax bismillahir rahmanir rahim am nga ci yéene wax ko ngir yàlla kese daal di koy wax saa yoo ko defee rek ñu defal la ca lii fa adadul xoroofi li mu araf ya rasman ci bind tu'tabaru def na leen xalam xadda sabaniyati muy limub bëkk néegi sawara tisxat xashara te moo di fukki juróom-ñeent wa anna man ak naka ka nga xam ne wala wa inna man ak naka ka nga xam ne zakaraha tudd na araf yooyu najaamu mucc minhum ci bëkk néegi sawara yooyu kama xadiisu xayril xalqi naka nga xamee ne hadiisu ngën ji mbindéef yi jaa adike na bii ci loolu alayhi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaati ngën ji dolli teral wasalaami ak dolli woolu maaxaasa li fekk làq na bu nasihatin boroom ak laabiire xayral maraami ngën ji cekkuteef ba tey nee na bismillahir rahmanir rahim ba wàññee araf yi day nekk fukk ak juróom-ñeent ci kaw na nga bañ wàññiwaale alif gi nga xam ne moom la ñuy gàll ci arrahmaani muy bijji ma googee alif googu bu dee ci rasmul qur'an maanaam lañ njëkk na binde alquran nga xam ne amutooni tomb amutooni maska te itam yenn alif yi dikkutoon arrahmaani boobu daa bokk ci nga xam ne alifam googu ñëwutoon kon ba wàññi araf yi te bañ cee boole alif gi bijji miim gi ci arrahman kon arafi bismillahir rahmanir rahim day nekk fukk ak juróom-ñeent te it bëkk néegi sawara yi noonu lañ toll maanaam hadis ba ne nag saa yoo waxee bismillahir rahmanir rahim rek yàlla musal la ci sawara ak bëkk néeg yooyu nga xam ne ñooyere sawara doo joteeg ñoom dara mu ñaanal nag yonente bi yàlla dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm li fekk nga xam ne ku mel ne moom di laabire xeetam wi ma ngay am ngën ji lam bëgg ca boroomam li fekk looloo ngi am yàlla na ko yàlla saxalal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm waxay suma yu basmil saa yu waxee bismillahi assabi yu gone ga fii maktabin ci ab jàngukaay yekkatub kon bind lëxoo ñeel ko alxali yu aji kawe ji wa walidayhi ak yaari waajuram wali man ak ñeel ka nga xam ne yuallimu dana ko jàngal baraatan set mooy mucc faaw min naarihi ci sawaraam wa fal taxanamoo na ngeen màng mooy na ngeen profité loolu njariñ bokk na ci njariñi bismillahir rahmanir rahim gone gi ñu yóbbu muy dali jàng saa yu waxee rek bismillahi joojule moom xale bi ci boppam yàlla da koy bindal mucc ca sawara bindal yaari waajuram mucc ca sawara bindal ka koy jàngal ba tey mucc ca sawara waraaki bu daabati aji war daaba ak daaba baa bi dafa baaxoo sàdd waaye way tax ñu woyofal ko bañ koo sàdd mahma basmala saa yu waxee bismillahi xinda rukoo bihi
fa ak waram la ñeel daaba ja wa hamdala te mu sant yàlla taktub kon bind la ñeel ko malaiku salaami malaaka yàlla mi aji mucc ci ayib hasanatan yiw ka adadil aqdami yu toll ni limub ndëggu ya saa yoo dee war a daaba rek daldi wax bismillahi sant yàlla teg ca su borom day seet limub ndëggu ya daaba jay dox nu ñu toll rek mu bindal la ay yiw yu toll noona kon nag booy war itam leneen lu bokkut ak daaba ni ki oto wala saxaar rawante na avion bul fàttee wax kon tur yàlla woowu ndax yàlla tàggatal gi mu nu tàggatal daaba yi rek day xéewal gu rëy rëy ni mu koy waxee ci alquran kon nag bu nu tàggatalee leneen loo xam ne na mu féetee kaw daaba moom mu ne su ko nat ak xiyaas ñu njëkk ñi ku leen ko waxoon duñ ko gëm kon foofu lañ ko war a gën a sante gën a teewlu xéewalam ak màggam asraaruha ay mbootam ak saru ñoo gën a bari min an tuxsa ci bu dee fi leen takk amal fawaidu daal njariñ ja fala tustaqsa defu leen mën a dayu ne secret yi nga xam ne daal moo ëmb ci biiru bismillahi rahmaani rahim dañoo bari lool lool kenn mënu koo takk njariñ ya it noonu kenn mënu koo topp ba jot dayo ba amma salaatuna ndaal sunu julli ala nabi ci yonante bi muhammadin te mooy muhammad xayri bani lu ay yéen mi ngën ji bani lu ay fahiya moom a jalluma mooy gën jaa màgg la nga xam ne tama sakkata jàpp na ko bii ci moom baxda ada il fardi ci gannaaw joox farata ja faltanta bi na nga yeewu xadd nassa yaxal na cheikhuna sunu sëriñ as sanoosi yu te mooy sanoosi yi asharifu kay sëtu yonante asharif day firi aji tedd ñu jublu ci sëtu yonante radiya yal na doole gërëm xan walis ko ad dahra ci jëpp jamono rabbuna sunu boroom al latifu kay aji ñëwante yaxal na ne bi annaha ci naka moom julli ci yonante bi toxon yi dana doylu loo anil murabbi walis sëriñub tarbiya li jës bi nga ak ñoddeem alfata camsa li qurbil hibbi jëme ko ci jege soppe bi mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu seetlu ne baatub li jaz bihi noonu la ko téere yëpp def waaye daa mel ne li jazbatil fata wala li jaz bihal fata li jaz biha bu ko defee ha dellu ci as-salaatu day ñëw nag ci julli ci yonante bi ni mu réye ak ni mu baree njariñ mu ne julli ci yonante bi de moom lépp looy def gannaaw boo joxe farata ba noppi xamal ne moo ca gën sanoos yi sax wax na ne saxoo julli ci yonante bi doy na sëriñub tarbiya mooy boo ko defee du aajo ngay wut sëriñub tarbiya ndax saxoo ga nga saxoo julli ci yonante bi dalay ñodd rek dala jëmee ci yonante bi wax yow moom julli ci yonante bi ay don ba tey tastur day suturaal alxuyoo ba sikk ya wa yaxfiru tey jéggale allahu yàlla bihaa ca moom ak dunooba bakkaar ya wa annaha ak naka moom kal xitqi mi ngi mel ne ki goreel fi ajri ci ab yool kama taqdi naka muy faje xawaa ijal lësi aajoy ka nga xam ne intama askanu na lahaa jëm ca moom wattoo silu te day àggale alxabde jaam ba ilal jinaani jëm ci àjjana ya xadan ci ëllëg wa tadd fahu te muy diñ xani niiraani walis sawara ya wa annaha ak naka moom tu nawwiru day leeral tu nawwiru al zawahira bittiya wa saraira ak mbóot ya muy biir ya xalat tifaaxil xaw mi ci dëppoog nit ñu baax ña ne julli ci yonante bi day tax yàlla jéggal la suturaal mboolem say sikk ba tey julli ci yonante bi day tax yàlla jox la tuyaaba ji toll ne goreel ab jaam ba tey julli ci yonante bi day tax yàlla faj mboolem say soxla ba tey julli ci yonante bi day tax yàlla soril la sawara dal la yóbbu ca ajana ja ba tey julli ci yonante bi day tax yàlla leeral sa biir ak sa bitti nga boole am leerug zahir ak leerug batin wa annaha ak naka moom too jibu dana waral yowmal xaq ci bisub dëgg ba shafaaxatal muxtaari ramum ka ñu tànn xëyul xalqi bi ngën ji mindee fi
salla yàlla dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu xale ci moom arrabu buur ba wal aali ak ñooñ ne wa saxbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp innal lës yi naka la nga xam ne daal xawat làq na ko moom julli ci yonante bi minal manaa fii ci ay njëriñ xunaa fii ci àdduna waxal naa ak foofale ci àllaaxira faata raw na jam xal jaamihi booleeg aji na mu jaa boole maanaam dajalek aji na mu jaa dajale daa wax ne julli ci yonante bi day tax bu ëllëgee nga bokk ci yonante bi di rammu ci gàttal daal nee na julli ci yonante bi li mu ëmb ci njëriñ fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira ku ko bëgg a boole itam doo ko man fa kullu man képp koo xam ne ada maha saxal na julli ci yonante bi fii kulli hiinin ci bépp waxtu fa innahu naka moom axasa jàpp na bil xabli ca buum nga almatini ngay aji dëgër képp koo xam ne saxoo nga julli ci yonante bi saa yu nekk rek xamal ne kon jàpp nga ci buum bu dëgër goo xam ne du dagg mukk-mukk xaddu sànn fa taalif na al axyaaru tànneef ya fiihaa ci julli ci yonante bi kutuban ay téere nafisat ni aji gànjaru mooy téere yu sell yu foor wa kulluhum te képp ci ñoom te kenn ku nekk ñoom xadd sawwa ba jubal na ne julli ci yonante bi ni mu baree ay njariñ tax na ñu baree bari ci tànneef yi taalif nañu ci ay taalif yoo xam ne yu sell la te kenn ku ci nekk la mu andi lu juba jub la lu yéeme la mu waxal la ci ay benn amma kitaabu cheikhina daal téereb sunu sëriñ an najibi kadi aw tànneef ni danaa jublu ëllësi taalif wa nga xam ne yudduxaa def na ko wooye bi naf xit bi ci naf xit faqad xawaa laq na maxa ixtisaarin ànd ak gàttal kullama lépp loo xam ne farraqahu tasaare woon na ko al musannifoona way taalif yi al qudama ña di way jiitu kon tuubaa texe li man ñel na koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu abbidan mbir mu muy aji dappetal ko maanaam saxal ko li annahu ngir naka moom yakku fufu dana ko fegal alxawla tiit ma mu xadan ci ëllëg am na téere boo xam ne nee na naf xut tiib lañ koy wax naf xut tiib day firi bonni gët téere boobu nag nee na li ëpp ci li taalifkat yi njëkk yi waxan ci julli ci yonante bi yépp rek moom benn téere boobu boole na ko kon nag ku ko saxoo di ko jàng rek bañ a bàyyi da nga am texe ndax bu ëllëgee ci àllaaxira doo gis menn tiit lakinnama dalailul xayraati waaye nag dalailul xayraat laysa yu màllu deful yokkat minhu ci moom fil awqaati ci waxtu ya ba tey ne dalailul xayraat bi nga xamee ne yàgg nañ ko miin fii ci réew mi mag ñu daa ko def juróom-ñaari xaaj bis bu nañ jàng benn dalailul xayraat boobu nee na moom it kenn du ci doyal li nga xam ne moom la yéemoo ak ni mu bari ay njariñ moom tax na kenn du ci doyal mukk amal kunuus daal kunuus foofu moom xayru ma mooy ngën ji la nga xam ne xaraa jàng na ko xabdun ab jaam yaroom boo dana sàkku yaroomu añ yanaa la mu am ak dafara tuufu ba tey nee na téere bi ñuy wax al kunuus lépp lu jaam bi jàng ndax bëgg ca amee pajug aajo rek kunuusu moo ca gën wa nubdatul xutbi dogub xutb ba alwali kay waliyu abdisalaam te muy abdisalaam afdaluma moo gën lépp loo xam ne alfata jam si raama sàkkoo na bii ci moom almaraama cakkuteef la ba tey kilifa gi ñuy wax abdusalaam am na dog bu mu taalif ci julli ci yonante bi moom it nee na lu gën a gaaw la ci faj aaj di ngay sàkku ci sa boroom loo wutee paju aajo rek xamal ne dog boobu kilifa googu def mooy la ca gën kon moo kunoos lu ci nekk rek day tax am paju aajo fa ay ya taalif ni mu ci taalif axas ta nga jàpp mudd mi nan mbir mu koy aji saxal la ñeel ko alxiraata jàng ga fa yu lii ka dana la méngale mooy dana la jox almuna mébét ya fa ay yema lazamta boo ci taqool rek min bis salawaati ci yi lay julli ci yonante bi fa anta kon yow taxta yi da nga làq bi ci moom xayra silaati ngën ji ay may idi ngir kullu waaxidin kenn ku ne minal musannifiina ci way taalif yi baxarun géej la yaa fóoru kook dana fuur maw juhoo duusam wa fii kulli hiinin ci bépp waxtu moom daal nee na mboolem taalif yi ma la waxal boo ci xam ne moom nga saxal di ko jàng rek daal di am la nga bëgg woo ci taqoo di ko jàng rek daal di am ngën ji
may yu bàyyikoo ci sa borom ndax kenn ku nekk ci taalifkat yooyu nga di géej goo xam ne géeju xam-xam la buy fuur dusee jalaañoo ci biiram ci ak dënnam loolu moo tax nag taalif yëpp boo jàpp rek baax na. ba muy wax lii nag moom sëriñ bi fekkagutoon mu taalif yi mu taalifal boppam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon nag taalibe yi ñoom mën nañoo doyloo sëkk ci yi sëñ bi bindal boppam te ñu bari goo xam ne mëneesu ko xaajal sax ab taalibe du jaral muy geesu leneen lu bokkut ak yi sëriñ bi bind rek ndax sëriñ bi lennam lu ne yàlla